ma bàkk man ñàkki caaxaan ndaxte daa xëy leen te gaaya xëy nag mu dab leen. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nekk jàmbaar ci tool islam jàmbaar ci liggéeyub Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul waajuram bu góor moo ngi nekk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul waajuram bu jigéen soxna Mariama wàllu gane àddunaam moo ngi gane àdduna ci atum 1914 foofee ci njaareem nag nekk dëkk boo nga xamante ni bu ñu xam la ci yoonu murit waaye dëkk boo nga xamante ni dëkku taarix la ci yoonu murit gannaaw bu mu juddoo moom jàmbaar ji Serigne Abdoul Ahad Mbacké la ko tedd ki waxoon Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul nañu ko ñaanal mu gudd fan ndax am naa ci moom yaakaar wàllum njàngam alquran nag ku tedd ki moo ko daal alquranu karim gannaaw bi mu jébal ko sëriñ Amsatu Jaxate ngir mu continuer ko njàngu alquran mu jébal ko sëriñ Alsaan wàllum njàngum xam-xamam nag sëriñ Moxtaar Jang Guyaar xam-xam foofee ci Tundóodi ci ndigalu sëriñ Moustapha Mbacké alkarim gannaaw bi lañ ko jébal sëriñ Habib Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nekkoon jàmbaar ci toolu islam jàmbaar ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul gannaaw bi sax ci la sos ay dëkk yu bare bari ngir liggéeyal jàmbaar ja Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul bokk na ca kaddu ballooji Daaru Salaam Borgi Bargo Touba Belel ak Kaba Gaye 1968 la daal di wutu Sëriñ Fallu Mbacké ci xilaafa gi moom sax moo nekk ñetteelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké nekkoon jàmbaar ci toolu islam nekkoon ku lawet ku bëri woon xam-xam bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul daan ko liggéey sosoon ay daara yu bare bari ngir liggéeyal jàmbaar ja Sëriñ Touba Mbacké Khadimu Rasoul nekkoon jàmmkatu yàlla nekkoon borom xikma nekkoon ku daan yare yan njaboot ki ci islam 1989 la daal di wàcc moom jàmbaar ja Cheikh Abdoul Ahad Mbacké foofa ci Touba Mbacké ñu denc ko ci penku jumaa ji foofa ñuy wax daaru kaamil di ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ci barkeem. ci fukki fan tasa doom benn dërëm du ca foon diirëb li muy dund doomam jenn mës la yilif benn tabax baab teraas mbaa ceebu yàpp bu niin